wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan en direct ñu ngi fii ci kër Serigne Gana Messere Makhtar comme niñ leen ko waxee woon nag ci jamono ji nga xam ne tey mi ngi fàttaliku ak di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim di delloo njukkal maam Thierno Birahim waaye di fàttaliku di ñaanal Serigne Modou Makhtar Mbacké bis boobu nag xam ngeen ne ki Serigne Gana Messere Makhtar ci taxawaayam mu koy ànd ak kilifa yi di ko ànd ak mbooleem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ñuy waxee ak yéen nag ginnaaw jotaay bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko amal léegi ak ki nga xam ne moo jiite fédération daaira soppee Serigne Gana Messere Makhtar yi fii ñuy waxee ak yéen kenn ci Serigne Gana Messere Makhtar di DG Mamadou Kassé directeur SICAP fii ñuy waxee ak yéen mi ngi nii teew si ci bis bi ànd ak Serigne Gana Messere Makhtar xam naa ne rek du ñu def lu dul bàyyee jëwriñ ji nga xam ne nag moom mooy borom kër gi mu ubbi dalal DG Mamadou Kassé ndokkeel ko ci bis bi waaye sant ko bu baax a baax ci turu Serigne Gana Messere Makhtar waaye DG Mamadou Kassé it dana yëkkati ay kàddu kon du ñu def lu dul rek bàyyeeg Moustapha Guèye jëwriñ incha allahu kàddu gaa ngi noonu nga dalal jëwriñ ju baax ji nga xam ne macha allah déplacé wu na tey ñëw teew fii ci Serigne kër Serigne Gana Messere Makhtar ànd ak moom bis bu am solo bii nga xam ne tey mi ngi koy amal muy sant Serigne Touba delloo njukkal maam Thierno waaye fàttaliku Serignam di léppam di Serigne Modou Makhtar Mbacké kon Moustapha Guèye bisimilah kàddu gaa ngi noonu. waaw kay jërëjëf Cissé noo ngi am mbégte bu baax di la sant di la gërëm itam ci nuyoo yu am solo yi di sant yàlla bu baax ci may gi mënu may nu teewee jataay bii nga xam ni ñu ngi ko doon waajal ay weer di ko waajal ay fan ngeen gis ko ci télévision yi gis ko ci rajo yi déggu ko ci rajo yi ba yàlla may nu nag nu teewee bis boobu nga xam ne mooy tey ji dimanche 25 février ci atum 2024 waaye fii ci Daarul Moxti ci kër Serigne Gana Messere Makhtar ci bis bi nga xam ni sëñ Gana daf ci sant Serigne Touba Cheikhul Khadim di ci delloo njukkal borom Daarul Moxti waaye di ci fàttaliku ak a ñaanal sangam ba Cheikh Modou Makhtar Mbacké bis boobu nag doon lu rëy ci moom lool ndax ku ne xam na ni daan na ko wootee ca Touba waaye nag léegi mu ni ñaari bis rek la am màggal Touba soppe yëpp ñooy maase daje këram bu màggalee ba ci suba ga di def seen bis di wane seen mbégte moom nag bis bi moo ko jàppal boppam di ci sant Serigne Touba te bu santee Serigne Touba war na di ko ci delloo njukkal waaye di ci delloo njukkal maam Thierno Birahim nuy am mbégte lool nag ci woote gii mu ko woote ba noppi nag yëkkati ci cër bu rëy jox ko kilifa gu baax gi nga xam ne moo teew léegi muy directeur général SICAP DG Mamadou Kassé nga xam ni yaakaar naa ñu baree bari dégg nañ turam waaye gis nañ jëfam ci réew mi ci këri diine yi ci bis yu baax yi ci mboolem loo xam ne bu ko defee mu jariñ askan wi ma nga cay dox la man digganteem ak Serigne Gana nag lépp di Serigne Touba kese ndax Serigne Gana moom Serigne Touba lañ koy bëggee ku koy wan ginnaaw yi Serigne Touba nga koy wane ginnaaw ku mu bëggit Serigne Touba la lay bëggee ku mu jublu itam na nga def sëñ bi rek la lay def moo tax seen diggante di diggante bu rëy bu rafet lool dëkk bi yaatu na lool te xam naa ni cër boo fi mënoon am ak bis boo fi mënoon am mën naa am du la jaral lii waaye sa diggante ak Serigne Gana nag moo la ko jaral noo ngi am mbégte ci sa teewaay bu baax nga ñëw fekk fi Serigne Gana waaye ànd ak Serigne Moustapha Fall mii nga xam ni ci dëkk bi la dëkk ni mu dëkkee ci dëkk bi bari lool ndax keroog bi borom Daaru Muxti di jóge Mbàkke Kajoor ànd naa ak maamam ñëw sañ ci dëkk bi ñu tuddee ko Serigne Moustapha Sam mu yar ko defal ko lépp ba wóolu ko doog ko bàyyi mu jaxasoog waa réew mi te ba mu jaxasoog waa réew mi itam yàqul boppam sa gëlut ay bokkam waaye si gil na dëkk bi kon noo ngi am mbégte ci ànd gi nga ànd ak moom ñëw fii ci barab bii sëñ Gana nag waxtu wu ne day soññee ak a ñaanle keroog bi ñuy def appel bi mu ni ma bés bi invité d'honneur bi mooy directeur général SICAP Mamadou Kassé ndax moom day am na taxawaay bu rafet a rafet ci réew mi am ko ci sama jëmm am ko ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba te ku ma rus sa jàpp ngir jëmmi Serigne Touba wax naa ko ci appel ba ne rusuma laa delloo jàpp googu wane ko ba àddina bépp gis ko ci télévision laay waxee àddina bépp mi ngi nuy ñu ngi nuy seetaan sëñ Gana dañuy wax ni buñ la merewul ngir sa féete mere la bu la yàlla dimbalee nga féetee ku baax nag da nga ko fay xaar loo fa xaar mu fekk la fa ku ñeme féetee ngi ni toog ku bëgg Serigne Touba te doyloo li ko Serigne Touba defal waaye ku ànd ak moom ngir jëmmi Serigne Touba nag mu gàttandu la fas yéene ànd ak yow ci liggéeyam Serigne Touba bi DG sëñ Gana jàpp na la lool am na mbégte lool ci sa teewaay bii waaye mi ngi lay sant te di la ñaanal
barab bii nga teew nag keroog ba mu ko sancee xalifa borom Daaru Muxti dani ma kaay nga paas ma téléphone sëñ Gana ma ñëw toog ci wetu sëriñ bi composé numéro sëñ Gana jox ko mu ne ko jëf juré ji nga jëf daaru de lii laa la koy bégalee sëñ Gana ni tekk mu ne ko sëñ Cheikh Awa Balla bi ko sëñ Baara tuddee Cheikh Sidi Muxtaar dafa ànd ak moom dem ci Serigne Touba Njaaréem nuyu ko ni ko nuyul kii man la ko sëñ Baara tuddee man la dëkkal ci Daaru Muxti nee na Serigne Bassirou Anta Niang nee na sëñ Cheikh Awa Balla nee na Cheikhul Khadim ni ko foofa de ku fa dëkk ak yow ëllëg man Serigne Touba maa koy jox kër gu àjjanam daal ni ko maa ngi la ko bégalee te fas yéene ànd ak yow nag ci bis bii ngay defal Serigne Touba Serigne Bassirou Anta Niang fa laa jógee nii ñaari minutes yu ne mënu ma sëñ Gana nu mu def ak bis ba ma ne ko na nga ko digale woon rek te ñëpp a ngay ñëw waaye yaa fi jiitu nag yàlla na la yàlla doole defal tawféex waaye olof yi dañuy wax ni man nga àggul ci teral ku teewut dëkk bi Serigne Touba fi la denc mbootam 1912 la ko sanc booba ma nga Ceyeen Jolof sëñ Amsatu Jaxate la bind leetar bi jox ko mu fekk maam Cerno Birahim Mbàkke Kajoor waykat bi ne ba mu jógee Mbàkke Kajoor daa romb jàbb romb las jaari li mu ñaam ma waru fas sa boobu teewru gott la bi mu yegsee fii ci yër gi jàkkaarloog gendarmerie dafa geesu sama maam Modou Xëri ni ko noddal ni ko yow sa kàddu fu mu àgg sama dëkk bi dana fa àgg loolu la sëñ Gana jàpp ci man ba lépp lu muy def lu jëm ci borom Daaru Muxti dana ma woo ni ma kaay nga yëkkati sa kàddu ñu barkeeloo ko lool dèjà nag sa kóllëre rek dëkk bi yàgg na lool ndax kër gii nga jiite boo demee tey kër Serigne Cheikh Awa Balla tiri angalam yooyu ca Ndakaaru sikaab gi yëpp ko jaay boo demee kër sëñ Mourao Balla Ahmadou Makhtar Mbow moo ko jëndal foofee ca Liberté 5 sikaab gi la jóge waaye nga yor direction boobu nag liggéey ci liggéey bu rafet mën naa ci tudd kenn rek ci doomi daaru muy Habib Sy la ndem si yàlla si nga xam ne bi mu tàbbee ci sa loxo yàlla sunu borom def guddul aw fan na nga taxawoo njaboot gi ci ginnaawam sëñ Gana mi ngi ko defal sëñ Gana ñaari bant yam fi bàyyi moom Habib ak lam fi bàyyi di ay bien bu toon ak yow ay mbokkam ñu ci teg loxo Moustapha mën na maa seede loolu defal nga ko daaru defal nga ko njabootu maam Cerno Birahim boo ca yemoon mu doy sëkk sëñ Gana ndax sëñ Gana nee na bis ba mu lay njëkk a gis Habib moomu moo daw ñëw gàttandu si ko ànd ak moom ñëw ba ci yow nee na loolu du ko fàtte mukk borom daaru nag daan na wax ni bu ngeen nekkee ci àddina bu leen diir kenn jam ko waaye ku leen jam bu mu naa ni ñu ne ko loolu mooy lan mu ni bu ngeen nekkee ci àddina bu leen def nit lu bon bu leen ko wax waaye ku leen lebal lu baax bu leen tëdd nelaw te fayu leen ko bi ñuy def appel bi nee naa ko ñi nga xam màggal gi bu jàllee bëccëg yi ci tànt yi la koy yendu guddi yi ci tànt yi la koy fanaan kon yow ñi ngay cërale bis bu doon koo xam cërale ko bis bi dana ëpp junni invité d'honneur wala junniy parrain waaye nag yow da ngay tànn ci qualité da ngay tànn ci pas-pas da ngay tànn ci dal da ngay tànn ci xam-xam da ngay tànn nit koo xam ne boo ko tegee ñëpp mën a jàng ci moom moo tax nga indi jëmm ci tey kon nag sëñ Mamadou noo ngi lay ñaanal yàlla doole la taxaw defal la tawféex cër bi la sëñ Gana jox moom la yoonu murid ñëpp yéene moom la këru diine yëpp yéene te taxawaay yooyu nga am ci ñoom am nga fi nag nit koo xam ne bu la neexee bul wut keneen sëñ Gana mii ku ko jàpp am nga yoon wi yëpp kurus la yoon wi boo ci amee benn per bu dëgër boo ko téye nga kurus gépp te moom nag du n'importe qui ci yoon wi ndax Serigne Touba ko def ni mu mel waykat ba dañu Serigne bi yaa wax yoneen ba la nga doon man it ma wax la nga doon nga ni ko yow ma ni la yow ki ma gisee la ma la xam moom mii ñu ko doon xam di ko teg ci kaw taxul woon muy volontaire bàyyi léppam ci guddi ak bëccëg di ci liggéeyal Serigne Touba waaye Serigne Touba lu ko waay yéene mu dal bam liggéeyal Serigne Touba nag ba Serigne bi jox ko lii mu ko jox lekkul teraangay Serigne bi bàyyi ko ki noonam ku tudd Serigne Touba day mel ni sëñ Touba mel ni sëñ Gana la am ci àddina waajoo tontu moo lay tontu waajoo jël alalam moo ko ci def booy jéggulu sax moom ngay woo di ko jéggul ndax moom dafa jàpp ni lu war ci Serigne bi moo koy def moo tax sëñ Touba terale li mu la terale Serigne bi amul lu dul alxuraan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi Touba yaatu na waaye boo fa génnee université bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha bii université ba nga taxawal Serigne Touba amut ñetteel bu sëñ Mountakha jàllee rek yaa cege yoroo sant bi de waaye pas-pas sa digg ak Serigne Touba la ko may yàlla na nga ko yeggale ak jàmm sunu borom gën laa taxaw dèjà noo ngi am mbégte lool ci teewaay bii sëñ Gana ku ko jàpp benn bal la boo xam da nga ciy jam junni picc li tax mooy ku ko jàpp rek ñun amatuñ ci yow sago dañ lay jàpp force ku ko jàpp soppeem yëpp dañ lay jàpp ku ko jàpp ku bëgg Serigne Touba daan la jàpp na xam ne ku ko jàpp jàppale nga ko bëgg Serigne Touba noo ngi lay sant di la gërëm di am mbégte ci jiitu gi nga jiitu si ci bis bii mooy waree ni bis bi ñor na la kon dañuy jël kàddu gi rek xam naa ni nam ko bëggee woon melewut noonu waaye kàddu bu matee fa mu jóge mat ci fi mu jëm lu ci manqué ka ca diggante bi la kon kàddu yëpp lu ci manqué rek dèjà ci man la manqué xanaa dañu lay jëbal kàddu gi rek
nga yëkkati say kàddu jëmale ko ci sëñ Gana mu doog a indi ay kàddoom waaye daal sëñ Moustapha mi it noo ngi lay seedal taxawaayam ci dëkk bi rafet na lool. ci dëkk bi la dëkk fekk fi baax waaye mi ngi fi def lu baax di fi jàppale nag président jàppale gu rafet te fu mu toog ñëpp dégg sa tur xam nañ ko bu baax moom laa ko doon dee léegi. am na kilifa goo xam ne léegi ba mu fa yóbbee teraanga yaakaar na am na ci yoo xam ne sax sa tur ci sa tur la dem te yëgoo ko moom laa koy dee léegi yàlla na yàlla defal la tawféex te yàggal seen diggante te li ngeen yéene lépp suñu borom defal leen ko Cissé. sëñ Arouna jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kaddu yi nga yëkkati mu jóge ci sëñ Gana sunu soppe dal si ci ñun ak ñi ñu àndal te ñi ñu àndal aussi nag wax dëgg yàlla ñu ràññee ci sëñ Moustapha Absa Fall Tilala mii nga xamante ne moom day rakk di xarit di wóllëre di lépp daal sama lépp la féetee ma fu ne moom rek waroon naa mën a tax ma jóge Ndakaaru ñëw ba Daaru moo tax nag yàlla bindee ne tey ndonte yaram bi sutante na cër bi nga xamante ne moom la ma sëñ Gana jagleel ci bisam bii nga xamante ne mooy léppam ginnaaw màggal Tuubaa ñu xam ni mu toll ci yoon wi xam fi mu féete ci xolu taalibe yi ak sunu xol bi ñun ñii ak nit ñu yiw yi ci réew mi bu fekkee ne loolu dala caa boole bu ca dompatoon jox la sax day doon cër woo xamante ne kenn du xam noo koy natte waaye nag bu jëlee la nga xamante ne moo gën a duuf ca nag wa jox la ne la lii mooy sa wàll ci bis bi kooku xéewal la ci ñun dafay jar nu sunu yaram mën a toll ak lu mu sutante ñu xam ne buñ ko waxoon tey mu jéggal ñu toog te du doon ni ñu ko bëggee waaye dama ne ñun nañu sooxaale nu mu demee rek ak état bu ñu yegsee rek ngir moom ci sutante boobu mu xam fi mu ñu toll ndax loolu tamit tolluwaay la mooy maanaam dem nga ba mënoo dem mënoo dikk waaye mënoo ñàkk ñëw parce que man tey bis bi jàppewuma ko sama teewaay jàpp naa mooy teraanga bi ma ko war a mën a delloo parce que benn alal mënut a weccee li nga xamante ne moom la ñu defal lu dul sama teewaay bopp tey sama sëriñ ba ci boppam sax nga xam ne sëñ Moustapha xam na ne moom dong laa gëm muy sëñ Saliou moom sëñ Mbacké Madina tey sax am na nu ma defee ngir waaye moom ci boppam damay seede ne keroog bés ba nga xamante ne sëñ Gana ñëw na sama kër defal ma fa xéewalee ma fa teewaay ak waxtaan vraiment defal ma loo xamante ne kenn ci ñi yëngu ci li muy yëngu mosuma koo defal ci anam ba ma ko defalee te mosuma cee bégee noonu ci ku ma daan jëflanteel koo xamante ne ci maasam la keroog bis boobu daa fekk sëñ Saal moom sëñ Mbacké Madina nekk fa waaye moom moo ma ne Gana mii de dama bëgg nga jàpp ko li tax ma bëgg nga jàpp ko c'est parce que amul daraay caaxaan benn ñaar di nga ci gis yi njëriñ ñett kilifa la goo xamante ne benn kilifa raw ko ci yoon wi te loolu man ñaare bu ma ko sama sëriñ waxee rek mooy boo doon watatu yi tamit bu ñu la woowee yegsil maanaam tey mooy ni mu demee nii rek mu dajeeg tey ma wax ko mu ne ma def nga lu rafet wala xam naa ne jamono bi metti na xam naa ne waaye xat na waaye bu la gisee dana xam ne vraiment cër bam la jox delloo nga ko loolu ndax noonu dong nga ko mën a fayee ndax mënoo ko may lu mu amul mënoo koo defal loo xamante ne sëñ bi defalu ko mënoo tamit indi loo xamante ne yaakaaru ko ci sëñ bi te tamit du ci jëmmu sëñ bi la ko mën a jëlee waaye nag am na loo xamante ne moom jógee ci yow ñëw ci moom mooy nga jël sa jëmm ji indi foofu noonu waaw ndax tamit am na ñu la ëpp daraja mu romb leen fi tudd la te tudd leen te loolu nag am na solo mooy firnde la mu wax sànq rek vraiment am naa contenté bu baax kon ñëw fii tey ànd ak sama rakk ji ne ko vraiment man gisuma fi kenn am naa fi yeneen i mbokk waaye ma ne ko nag te yow laa bëgg nga gunge ma ànd ak sama nijaay Masseer Thiam mi nga xamante ne moom ndànd lañu bàyyee ko ànd ensemble maanaam sutante bi dafa taxoon ajjuma laa ne xaaral ma natt ñëw ba ndànd waaw su ma ñëwee ba ndànd ma toog mën a dallu su ma dalloo ba dimanche bu defee damaa ñëw ànd ak njaboot gi yëpp baleen fa comme ça ma mën a ñëw dootul soreeti
waaw xëy na peut-être loolu yéene bi ma amoon moo doon daal tey ndonte 1 heure la ndonte waxtu la ndonte ma jiitu fi delloo ko cër boobu noonu la ma cay wax ma wax ko ci wax ne ko nag fas naa ak moom kóllëre goo xamante ne man dootul dañ si laa yombi din waaw dootul dañ ñaan naa yàlla murit bu ne yaakaar nga ne aussi da nga dem àjjana kon bu ma nee dootul dañ mooy yàlla nañu sunu sëñ ba teeru bu lépp noppee ci àdduna ñu mën koo yeggalee foofu waaye man day wax dëgg yàlla ji nga ma teraanga joo xamante ne nii yàlla na ma sëriñ bi taxawoo foo xamante ne danaa la ko mën a fayee la may wax nag lu sori la ci man waaw parce que xam nga am na ñoo xamante ne tey ndonte baax nañu am nañ daraja waaye xëy na bëgg nañ puukare goo xamante ne xëy na tey nga defaloon leen lii doon na leen neex parce que dana tax ñu wone xëy na seen cofeel ci yow waaye wone ci leneen it loo xamante ne xëy na peut-être dana dëppoo ak ñoom ni ñu mel ci àdduna seen melokaan waaye man day wax dëgg yàlla bu ma bëggoon a décrire li nga xamante ne mooy diisaay bi cër bi nga ma jox diis fu ma ko natt rek weesu na ko waaw fu ma ko natt rek weesu na ko parce que man d'abord dama di doomu jàngalekat sama kilifa Alaaji Moustapha Kassé yaakaar naa ne ci wàllu koom-koom Afrique gii ñi ko ci raw moom bu fekkee am na ci wàllu koom bu fekkee ne am na ndax Abdoulaye Wade mi nga xamante ne moo ko jëlee woon di ko jàngal ba mu jox ko cër ba mu ko jox buñ compté woon ay lijaasa moo ko ëppale waaye ba tey da koy delloo cër bi rek moo tax man la ndonte am na dana ma jaaxal ndax tey bu dee CAMES muy conseil africain et malgache de l'enseignement supérieur ci wàllu économie yaakaar naa ne Afrique ba mu daj benn économie surtout ko fi ci wàllum daraja te loolu ñaan la goo xamante ne ci sëñ Mbàkke Madina la ñaan woon mu waxee ko nii ne ko yaag Moustapha Souran de sama doom ji yéen ñaari ànd dem agrégation da ngeen di am waaw da ngeen di am bu dee ñaari lijaasa yéen a koy indi booba ñoom ñaar dañoo dem ànd dem agrégation mu am ñaari lijaasa Sénégal mu am benn sëñ Moustapha Souran am benn mu ne ko waaye yow moom dama jàpp ne yow ci ñi nga àndal yaa ciy raw waaw te loolu man lu ma waaw donc 1981 ba tey lépp lu nga xamante ne yëkkati na ko ci examen muy mbirum économie kon loolu xam nga rëy na mu ngay doomu jàngalekat sama yaay di jàngalekat ndem si yàlla wuy ji na ma nga Tuubaa kon ñun xam-xam dafa di lu am solo ci ñun may démarrer nekk jàngalekat université donte nag terminé wu ma ko kon man xam-xam ci lay xëy ci lay gont ma gisee borom xam-xam man da nga may yéem yow da nga yor xam-xam boo xamante ne nii da nga koy xelli mu leer xam nga nit sax dana wax ñuy laam-laame naan ndax lii demee na nii wala demee na naa xaaral ma ubbi livre ba lay xool waaye yow référence yi da nga koy joxe loolu mooy universitaire ci mbir mi mooy nit boo waxee dara da ngay joxe référence bi yow da ngay wax dara indi référence bi fa mu soqeekoo nam tëddee ak nam duggee ba nga xamante ne ñun benn ay wuti ay lu leer yow da ngaa dem ba nga xamante ne yow sa xam-xam ñun dañ koy naan mu yegg si mu leer ñu ne que lii amul lenn loo xamante ne war nañ ko cee tame kon nag loolu d'abord dañ la koy soppe am nga mayu yàlla te jàpp naa ne que ci sa kanam sa xar kanam ak sa dundin ni mu demee ak la ngay wax niñ koy dégloo am nga ngërëmal sëñ bi loolu moom yaakaar naa ko wax dëgg yàlla ñun kon nag royukaay nga ci ñun aussi waaw parce que nit aussi li tax man ma lay bëgg du alal ja man bu may bëgg nit dama lay bëgg ngir loo xamante ne bëggoon naa li ne ci yow xaw a au moins wuy si ci man aslëf mooy maanaam nawloo la ba pare di sa jëmm doon loo xamante ne royukaay la ci ñun maanaam daal yow moom sunu sëriñ nga rek sunu kilifa nga gu baax goo xamante ne nii bu nu yegsee ba fii yaakaar naa mënuñu woon def lu ëpp lii waaw vraiment man moom nii laa ko bëggee woon waaw mooy maanaam bis bi da nga ne ma woon sa teewaay da doon na ma ci neex loolu nga ma wax ne ma waaye nag bu ma la mënta gisit nga am ngànt parce que yéen du ngeen ay kilifa ngeen amu leen jot na nga mu wutal délégation mu ñëw waaw ma seet nag la ca gënal yow ma def ko mooy ñëw teew ndonte xat na ndonte metti na waaw sëñ Moustapha mi tamit vraiment ñi ngi koy gërëm ndax boobu ba léegi def na ci ay intermédiaires yoo xamante ne macha allah waaye na nga xam ne daal suñu jàppante gi yàlla na nu yàlla may gudd fan ba la nga xamante ne moom la ñu bëgg
ci teraanga mu jëm ci yow du it yeneen fa xeetu teraanga la loolu yàlla nañ ci yàlla jotale waaw parce que ñun moom wax dëgg yàlla man ngistal gi amaluma solo mais li ma amal solo mooy li nga xamante ne yàlla dinañu may ñu seq ko ci suuf ba nga xamante ne dana gën a dëgëral suñu ànd gën a dëgëral suñu jàppante waaw vraiment it ma lay dénk sama njaboot gi nga di leen ñaanal ñu nekk ay taalibe yàlla may leen ñu dugg ci ñu nekk ci lu jub te ñu am ci réussite ci am ngërëmal sëñ bi loolu dong la ñu ñaan yow nag moom dañ lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ñu ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram wërsëg bu baawaan boo xamante ne nii ñëpp danañ ci xaj wax dëgg yàlla ah jàpp naa ne réew mi de kenn gënu la loolu mooy sama gis-gis nag réew mi moom waaw kenn gënu la de wax dëgg yàlla parce que li nga yor dañ koo soxla te nit tey jii nii bu ñu la amul woon faaw ñu ne fi di ubbi livre yi di xool di gëstu te gëstu gi njuumte gi dana ci am waaye yow moom da nga ñuy yombalal la nga xamante ne nii ñoom Moustapha Fall ceddo yi mënuñu ko gëstu bi day mettu ci ñoom la ñoom waaw ñoom ñi ngi ci yeneen donc maanaam daal synthèse boobu nga xamante ne sëñ bi yombaloon na ko ñun ñi nga xamante ne sunu jaamu yàlla dafa metti woon nim ñu ko yombalee yow it xam ko yow noonu nga ñu ko yombalee waaw donc esprit de synthèse boobu noonu vraiment ak pédagogie bi nga ciy àndal ak fit wi nga ci àndal waaw parce que damay foofu lay terminer wax ne man de wax dëgg yàlla dénk na ma juróom fukki at ak ñett waaye ba ma fàttali ko ba ñuy am juróom-ñetti at fañ dëkkoon ñun muy cité des professeurs ñaar fukki professeur ak juróom-benn yoo xamante ne ñëpp ci daara yi gën a kawe la ñuy jàngale ñetti kër yi murit fa amoon sama kër papa kër Elima Joojo Fall nga xam ne Elima Joojo moom genn wàll gi ceddo la waaye bawol gi moom waa kër Eli waaw ak Mam Moussa Diagne nga xamante ne baayam takk der la woon ñetti kër yooyu ñoo fa doon këri taalibe waaw ñun bu ñu mësaan am ñaari tabaski yi ba Sëñ Abdou Lahat joxe ndigal suñu tabaski day lewet lool waaw kan tabaski ko jiitu xumb lool waaye lii wane ne dëggay mujj tey daayira bi gën a mag daayira murit bi gën a mag ci biir Fann Résidence foofa la ne maanaam bu fekkee ne fukki kër yoo compté juróom-ñett ya doon nañu ay taalibe waaw kon nag dëgg moom du romb ay nopp te loolu kenn nettaliwuñu ko ñun ñoo ko fekkee waaw boo nañ daan ñëw la veille bu ko defee sëñ Mbàkke Madina mës na ñëw xaar yàlla war a dem ñun buñ daan tabaski ji comme dañ daan wéet Ndakaaru dañ daan tabaski dem Madina buñ jullee it Madina dellu siwaat jàngi waaw sëñ bi daal di mujj ne Moustapha yow de dama la jox ndigal rek yow bu waa Ndakaaru wooree rek nga wori ndax lii tamit metti na gone yi ngay yenu di indeeg yooyu waaye mujj gi sëñ moom sam pap noonu la ko jàppee ba mbir mi fekk si ko waaw moo tax it man noonu laay wax ne que wax dëgg yàlla dëgg daal mooy mujj waaw mais daal na nga xam ne yow moom maanaam fii ñuy teg ñi gën a kawe ci ñun ci xol fa lañ la denc waaw macha allah ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis bi di ñaanal sa sëriñu sëñ Modou Matar di la ñaanal vraiment yow yi tamit comme ni ma la ko waxee rek loolu rek lañ la mën a ñaanal loo xamante ne ñëpp mën nañ cee jëriñu mooy yàlla nag fi yàgg te ànd ak wér waaw wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax sëñ Cissé di sant bu baax sëñ Moussa macha allah. Cheikh Moustapha noo ngi lay sant yow lay jaarale nuyoo bi ndax yaay buntu sëñ Moustapha fii ci Daarul Muxti te li nga wax xam naa ko mooy ku xam daaru xam position yi nga ci yore tey boo déplacé woo ñëw fii loolu sax baax rek ko waral yow it noo ngi lay sant sëñ Moustapha waxtu wu ne mi ngi ñuy wax xaj na gisee bi ak jaxasoo gi waaye moom dafa ràññee waxtu wu ne mi ngi ñuy xiirtal ci yow dinu wax sa am solo ak sa baax ak sa yaatu tey jiw
tey jii wane na ko nii nga jëfe tey rek wane na loolu kon noo ngi lay sant bu baax di la jaajëfal sëñ Mamadou nag moom noo ngi lay ziare sëñ Abdou ñu ngeen àndal ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax sëñ Moustapha kàddu yi mu yëkkati rek doy na sëkk waaye gën a confirmer rek ne liñ doon dund suñu diggante ak moom te mooy sëñ Touba ak taalibe ak baax bi mu waxee moom ñi déglu wax ji gis nañu loolu waaye moom sëñ Moustapha mi taxaw ak moom it li mu seere ci moom gën naa firndeel loolu te yu baax yi dafa mat di waxtaane ngir lan dañ ne bu njëkkañ jàmbaar yi day soññi yambar yi te lu baax ku koy def yow mën nga ko bañ a wax waaye ñi ngi koy defal waruñoo noppi ci di ko wax woyef gi ak taalibe gi loolu la nu woon bis bi yàlla xam na ne waxoon naa ko nee naa ko woon bu jàppandee bu xatee it la fiy teewal na doon sa ndaw la ko firndeel it mooy wax ji nga wax teraanga ju nekk ñu ngi ko seq ci suuf te sëñ Tuubaa rek tax mu di ko def waaye nag nit it bu la dee defal njëkk di la yëg te mosuma koo woo téléphone te wuyuwul te bu ma ko wooyee fekk mu jàpp nekk ci liggéey it dana ma woo bu noppee wala sax bu ma ko bindee message na ko maa ngi ziar dana ma tontu nu it nag amuñu lu may lii nu nekk te it bokk ni suñu nit yi bopp ndax ci sunu nit la bokk yoonu jàppal suñu bopp ngir moom jikko yi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom bis bi liñ ci jublu mooy ñu baax ñi fiy ñëw ak liñ fiy jàng ci xasaayit Sëñ Tuubaa ak alxuraan yàlla gën ko ci dëgëral ba confiance yi nga xam ne yëpp dénk nañ ko te di ko ci xaar yàlla may ko mu sottal ko ci lépp ni mu ko bëggee te doon ndamul Sénégal waaye it nekk tiituru nit ku ñuul sax yaatu nga xam ne day nekk lu yaatu sant nañ la baax si Moussa man de Sëñ Tuubaa nu boole ndax ci wàccaayu safar la ma woo ak màggal wax naa ko ba ma ñëwee it bu ma xamutoon sax buñ ma leeralutoon sëñ Habib yàlla na yàlla dolli ay leeram bis boobee lañ gisee ñu joxante ren yu ma ak moom ñu war a dajantewaat fii Daaru Muxti yàlla dogal mu wàcc waaye ba ñu ñëwee lañ ko fekkee ci woyef fekk ko ci ak taalibe bi wax naa ko kilifa la teewul moo nu gàttandu keroog moo doon ànd ak nit ñi di organiser sol yéeneem yu woyef wane ne Sëñ Tuubaa lay dund jooju te loolu la doxale suñu diggante moo tax bis bi cër bi nga ci moom yaa ko liggéey suñu diggante ak suñu diggante Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ñaan la yàlla woyefal yaram bi te gën laa aar gën laa sàmm ci barke Xaadimu Rasuul yàlla def jàmm ci réew mi damay wax ne fan yi moom laay wax ma ne leen boo duggee ci biis safoor bi di wuyu téléphone wala muy WhatsApp boole kook di mën naa muy jëfandikoo dara wala muy déglu musique maanaam respecté wu li muy def bul ne ko yow safoor bi sa bis dana ñëw ndax yaa ngi ci bis bi ndax bu bisam ñëwee rek ngeen bokk bul ko it sonal ci dawaleel nii ak nangam comme day gaare rek bàyyi ko ba mu gaare yi ñëw jekk ba nga wàcc ba jël sa bagage mooy Sénégal noo ko bokk bare na courant sama yoon néewu ci ak lu xew baax na waaye bu takkee takkal ñëpp tey boo génnoon fii ñu baare mbedd bi nga bëgg a dem sa yitte taxaw rek bokk nga ci yënga ci sa bopp ndax demoo kon ku war a ñaan na ñaan ku war a digle na digle te pas-pas yi ñu bañ koo foyee tey am na koo xam ne ndombal tànk gi nga am jegewu ko waaye ma ngay yàq ak taalibe lu ko jar ci àdduna te kook Sëñ Tuubaa moom war naa boole mën a doon directeur war a mën a doon ministre wala mën a doon sax président de la république ba noppi mën a doon imam mën a àtte ci lislaam ngir jub luñ ko dénk mu yor jikko ju mat ak yar ak teggin mën koo yor loolu ndam la ci njabootu sëriñ bi kon ku ci mel noonu bu ñu bëggee général si maa ngi koy wax bii ci émission bi ma ne nañ bàyyi bu ñuy attaqué loo ñëpp foo gis ku melut na mu war a mel rek am na ku mel na mu war a mel kon boo wanee ne kii melut ni mu war a mel it fexeel ki mel ni mu war a mel nga waree ko ne kii mel na ni mu war a mel ndax ñi bëgg a dem mën a gindi ko ca kaw waaye boo généralisé ne dara baaxul rek wala kenn baaxul noonu ñi féete ci wàllu taalibe de te féete ci wàllu sëñ bi gis nañ ne pas-pas yu bari mi ngi yoxam respect worma yu bari mi ngi manqué nit ñi moom lañ seen bopp ci ku nekk lu la neex wax lu la neex def te lu amul benn njëriñ te Cheikh Sidi Muxtaar daana wax ne lépp lu noppi yàq wax mënu koo defar lépp lu noppi yàq wax mënu koo defar waaye nag lu wax yàq moom noppi mën na ko defar te léegi nit ñi am nañ seen liberté ku la neex wax lu la neex wax
kon yàlla na yàlla jàppale leen te sàmm leen te xiirtal ñu ci hectare bi yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha ba naa léegi yéen a yegg ak Cheikh Bassirou Anta Niang gërëm nañ leen ñoo ngi jéglu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu